aoudu billah bismillah inna waliyallah bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. balaa may wéyal kàdduy sëriñ bi damay yelwaan rek ñu may ma benn minute ma wax tuuti ci jenn jëmm du gudd ndax li mu ma xamal ci boppam ak li ma seetlul sama bopp ci moom xaju fi. dafa fekk rek ne mënuma koo ñàkk a fàttaliku tey ci sama taxawaay bii ndax bu ma dee jàkkaarloog yéen ci bésu way dawlu bu ne di wax ak yéen jëmm jooju moo ko waral ndax moo ko sàkk woon ci man kooku mooy a Cheikh Abdoul Fattah Gaynde Fatma. melukaanu jullit dëgg lañu daa gis ci moom fulla fayda ak jom ñépp a ko xamoon ci moom gore lool te doylu àdduna mësu ko boole kenn mën a muñ lool te way dàkk ci ay jikkoom ak i definam dara mësu ko mën a soppi dara tiitalu ko te dara it mësu koo gondi ki am ak ki ñàkk mësuñoo wuute ci xolam bennoo jullit yi rek moo ko ñoroon. lii firnde ji mooy fu mu ma mas a yëkkateeloo ay kaddu nee na ma na nga gën a yaatal ci bennoo gi amoonuk taalibe lool gëm Serigne Cheikh Fatma waajuram te sopp ko ba mënuta wax ci moom wax ju yàgg. am na bés mu di ma waxtaanal ci Serigne Cheikh naka mu tàmbali ab diir rek dal di wéeruwaat ci fauteuil bi teen ne cell ab diir dal di delsi wax ci leneen bët yi taaxeem ma xam ne kii daa bëgg ñu génn ci wax jooju ndax bu wéyalee dana am lu mu ko def ci laa xam ne yor na jël. waaye ku nawoon Serigne Mouhamed Mbacké la yéemu ci moom fonk ko jox ko cër bu mat sëkk ku ñàkkoon kañaan la te nangu dogalub yàlla. bi fi Serigne Mouhamed di door a jóge dañoo toog maak moom mu di ma waxtaanal ci Serigne Mouhamed Mbacké tàmbalee ko nag ca ba ñuy jàngandoo xam-xam ñoom ñaar waaye li ma ci gën a ñor te gën maa yitteel ca wax ja mooy kàddu yu mujj ya dane ma ca waxi na mu neex wa sëriñ mënul woon a ñàkk a dem. ma ne ko sëriñ bi lu waral loolu mu ne ma il a atteint son apogée daal koy wax ñaari yoon daal di ne ma dafay yéeg di yéeg ba sës mënatut a jàll suuf rekk la mën a jëm te du kuy jëmati suuf faaw mu dem. ndeysaan ko xamoon sëriñ Mouhamed la te nangul ko na ko yàlla def kon naa yem ak moom foofu. sëriñ Aliou Gaynde Fatma tamit faaw sunu xel dem ci moom mook sëriñ Mouhamed dañoo doonoon sëriñ Aliou Gaynde Fatma tamit faaw sunu xel dem ci moom mook sëriñ Mouhamed Mbacké dañoo doonoon ay exemple maanaam ay royukaay ci ay bokk ay mag ak rakk nu ñu war a mel nu ñu war a bëggantee nu ñu war a jàppantee nu ñu war a wóolantee. dañuy waxtaan bés maak moom mu génne ci sëriñ bi ñu taxaw ci mbedd mi ñuy waxtaan ba egg ci mu ne ma xaadim xam nga lu ma sa bàyyi wax bés ma ne ko lu mu noonu Mbacké mu ne ma dane ma aliyun boo ma joxoon biteelub linjaan ne ma naan ko dinaa ko naan te xam ne lu baax rek nga ma ci bëggal. lu ma ta jàngata ngoog lu ma ta royo ngoog ci ay bokk ñoo ngi fàttali ko tamit sëriñ Isxaaqa te di leen ñaanal ñoom ñëpp sunu borom defal leen la leen gënal fa ñu nekk ak mboolem ku jiitu ji.